بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. خد بي موي لنانا نيوم اي جنيو بانيخ لانيو بو خولي نيغا خامتاني تاي داني نيك لي اسكلاف دو سكس مانا لين تودي نون موي بو ديمي ci milieu prostitution wala ci milieu yi nga xamanteni dañ fay jaay banex wala milieu bo xamanteni obscenité le mo fa nek xéti jinne yoy ñom ñoo fu bari lool sax ñoo fu bari lool même ñi nga xamanteni dañuy yëngatu ci li nga xamanteni moy industrie du sexe buñ ko waxé tay digënté produire ay film pornographie digënté business ba ci aju ak jaay ko ak yu ñu mel ak acteur yi ko jouer milieu bobu nga xamanteni milieu bu yakula ci walu sexe jinne yo ñoo fess del ñi nga xamanteni sax yalla daf leen natou ba mëna duñu genn ci liggey bobu bo xolé ñom ñoo leen envahir mo xam ñi jaay seen bop la wala ñi nga xamanteni ñi ngi ci milieu bu doye di bobu non yalla leen yalla yërem xeyt jinne yo nga xamanteni jinne yi banex lañu seen nature lool la ñom ñoo leen top ñom ñoo leen top sa suuna dañ leen di duggal ci jëf yoy nga xamni yu xeydi la ñom ñokoy promouvoir ci aduna bi ñom ñoo ci liggéey ya nga dégg lu jëm ci walu wonéwu futti awra défilé de woné awra ak yu melni koy yoy xéet jinné ñoo bari ci milieu bobu non ñoy même xéet jinné yi nga xamanteni jabran kat bi nga xam da fay liggéey ndaw si pour mu asalo sërëm ya nga dégg ñom lay jëfëndiko waaw ndaw si nga xamanteni jabran kat bi da ko bëgg yaq ya nga dégg mu nekk ku xeyadi ko xam da fay joxe bopam xéet jinné yoy lay jëfëndiko ya nga dégg ñom lay yabal ci mom bu lolu motax ay xéet lañ yo xamanteni dañ doy war parce que ñom ci lolu moy li nga xamanteni ñom ñom ci lañuy dox moy même xéet jinné yi nga xamanteni aussi ñoy top soxna yi waaw wala ñu top du soxna yi kessé lañu top xagn na soxna yi ñoo gëna nek victime ci fébaru ou bien problème faru rabi mais aussi amna ay goor yo xamanteni seen problème mom moy lolu mom moy ay jinné yu jigé ñoo leen top di leen jabaro légui xéeti fébar bobu xéet la ci fébar yo xamanteni ci monde jinné wala ci fébar yi nga xamanteni dañ koy askanele ya nga dégg ou bien dañ koy classer ci fébar yi nga xamni cause bi jinné la les maladies mystiques ben la ci xéeti fébar yo xamanteni yu jëfé traité la dina expliquer lutax mu jëfé traité ben moy nature jinné bi nga xamanteni mom moy top ndaw si waxna ko sank wala muy top waji diko forcer li nga xamanteni mom moy jabaro ko wala jëkëro ko naturam banex la mana li nga xamanteni mom moy nature bu érotique la yoré ba lolou mom motax xajjalé ko mom da fay nek lu jafé lég lég sax ding ko japp di wax ak mom sax muni la dé mom mo gën moma gënal ma bayyi ndaw si ni waaw dé moma gënal ma bayyi ndaw si lég lég sax ñu nek xéeti jinné yo xamanteni dañuy adresser sen bop mana ñom sen bop dañuy wax ni ñi ngi bokku ci diiné tel soit ay musulman lañu ay julit lañu leg leg sax ñu tarin la ay aya wala mu nek xéetu jinné yo xamanteni dañ nan ci christianisme lañ bok wala ci benen diiné lañ bok ci diiné yi nga xam nañ tuddé les religions révélées mais dañuy bad di santané diiné yo yépp ngir lan ngir sen banex bo xamanteni mo leen dominé ci walu jigen ak sexe lolu motax ben la ci kay yi nga xamanteni dafa jafé faj lolou ci ku nga xamanteni nek na victime victime possession mari de nuit ou bien li nga xamanteni mom moy femme de nuit waaw faru rap wala cioro rap ci lak olof ndax jinné bi nga xamni mom mokoy top da fay top bané xam lolou dafa nek ku accro ci walu sexe rawati na jigéenu dom adam lolou ben la ci li expliquer pourquoi faj kat yi ñom xam nañ ni kala bo xamni bu jafé traité la benen bi aussi mom moy dafa am benen réalité bo xamné réalité africaine la
am benen réalité bo xamni réalité africaine la moy lan mom moy fi bari na ñu nga xamanteni ci soxna yi jinne mi ngi len top di len jabaro bo xolé jinne yoyu len top topuñ len ci sen banexu bakkan manana ñom dañ japp ni ño len mom manana naturellement ño wara nek sen jabar xam nga fi dafa am waxna ko sank afrique mu nek dënd bo xamanteni dañ yag jëflanté ak guinée likoy expliquer bari na moy dañ yag nek sous domination des forces étrangères lolu pousse nit ñi ñu laqku ci guinée outil li nga xamni mom moy doole ci guinée mais aussi islam bi wala bok diiné bi yeex na fi exi lolu lepp ci afrique noire gi la wax lolu motax li nga xamanteni moy pratique tiedo nit ñi dañ ci yagg te pratique tiedo dafa am relation bu deuguer ak li nga xamanteni mom moy jinne ak yeneeni facteur yu koy expliquer wala kulli halin fi bari na ñoo xamanteni pour am ay pouvoir ci jinne yi ya nga deg wala bok mbir yo xamni yu ñu soxla la ci seen jamono ci seen jinne yi ci mami la dañ jaay seen njabor yo xamni juddo guñu waaw dañ nan la sama seut bu ñeek wala sama seut bu ñaarel domam bu jigen bu mujju ba wala tawam bu jigen ba yow la ko jox yow la ko yole bu ko defé lima bëgg comme protection wala comme pouvoir wala bok comme am am nga defal mako fi bari na jigen ño xamné dañ am problème mu jangoro bi di faru rap wala ci rap yu len top ay jinne yu len top len jabaro bu fekke am nga access ci ñom wala nga japp len wala yalla dimbali la nga mëna dialogue ak ñom dañ nan la ñen yi dañ nan la ah ki de mamam momako mayon kon lutax nga bëkk ko jël ci man suma yëf la lool bokku na ci li tax moy traité faru rap wala bok cioro rap nek lu jafé parce que mom dafa japp ni yëfam la parce que amna lu mu defal mamam lo xamanteni motax mamam joxoli ya ngi deg moy jëflante bi am ci digënté jinne ak doom adama ci lo xamne xul yalla yalla mi ngi koy junj ci alquran te lolou dafa yag ci jamono ya ngi deg mom junne bobu nga xamne tay mi ngi sonal surtout diw mi mom dafa jëflante won ak mamam la ta xale bi di juddu mamam digon ko niko bu juddo ya ko mom fi bari na fi bari na fi ka yoyu nga xamanteni ay soxna lañ yo xamni ñi ngi janku wante ak ay jinne yu leen top leen jabaro pacte mo leen li lool aussi bokku na ci li tax traitement bi xawa jafé ndax pacte bi il faut nga rompre ko pour jinne bi dogo baye ndaw si parce que mom dafa japp ni alalam nga bëgg jël lool aussi mbir la benen bi ci yi nga xamanteni bokku na ci li tax traiter ka faru rabbi ak tiororo bi jafé moy li di waxna ko sank obscénité buñ ko waxé moy ñak man na ko firé rek xayadi ci walu woné awra waw jigen ñak mur yaramam niki non aussi duñu wax jigen ñi kessé mais ba ci goor ñi parce que amna jinn ye yo xamanteni awra goor daf leen neex ci xéetu jinné bima wax sank nga xamanteni moy lé nana nga xamni ñom ay jinné banex lañu borom motax ki nga ni mi ngi sol mi ngi woné musculum yi di woné sa poitrine ak biceps yi kok aussi mi ngi exposé wu man na nek victime femme de nuit comme ndaw si nga xamanteni mi ngi sol lu gatt di woné place yi nga xamanteni mo gëna sexy ci yaramam mi ngi exposé wu pour wara nek victime mari de nuit ya ngi dégg li mbir la yo xamanteni tay munuñ ko ñak tuddu ci li nga xamanteni mom mo favoriser phénomène bi mu jafé kon xagnna duma mëna wax ngir baña heurté mais ci doom adama yi aussi ci bir jigen yi ak ci bir goor yi ci bir jigen yi khassatan amna xéetu jigen nit bo xamanteni aussi mom lañ gëna mana sen banex ci mom la gëna jëm en général sax xet bobu façon bobu ñoy gëna nek victime sax xagnna ñakul dina ma am ku nan ten ko wax ya nga deg mais bañ ko wax mom mo gën parce que mën na heurté
ñi nga xamanteni dañ bokku ci xéet bobu nonu ci doom adama yi ci façon bobu bindunu bobu bindin bobu bindinu yalla bobu nonu ci jigen ñi mu yobbe len ñak dal ak tiit ak ragal ak yunu mel télévision la ñi sétane dafa bari lolu dañuy junjun non rek légui bu ko défé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu jangalé ay jangalem karangé la yelente kon julit ñi di ko respecter muccu rek waaw muccu rek mune même boy souméku sax na nga wax bismillah ndax xéetu jinné bobu nga xamanteni mom dafa am faiblesse ci awra dafa am faiblesse ci awra ñakul dina gis lenn lo xamanteni mo koy traîner nelaw ci yow bam top lu mune même boy dugg toilette soko dandé ñaan ba wa bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'is lu tax yonent bi jangale ko parce que xamone ni fi ngay dugg ni muy douce bi fréquentation jinné de temps en temps dañ fay nek motax yow mune nang ko dak ci ñaan bi la ta ngay dugg parce que man nga dugg nga suméku beutem tek ci yow tam pom dafa am faiblesse awra mu doxé fa top la nga am problème mari de nuit yi ay mbir la ba légui dina jafé traité mom ka bobu non fajj kat yi xam nañ ni bok na ci ka yi jafé traité moy ki nga xam dafa nek victime femme wala mari de nuit lutax liko waral mom moy ki nga xamanteni mom moko top dafa liggey xolam ci mom mana jinne bobu nga xamanteni mo top ndaw si wala mom mo top waji dafa liggey waji dafa liggey xolu waji ci mom ba lolou motax sax leg leg ci ñenn ñi pour wone ni jinne bi daf leen japp ci walu njabar sank juñu na xéti jinne yi nga xamne spécialiste lañu ci njabar dañ am xam xam bi yalla ñu yalla mussel ci ñom lutax waji wala bok soxna si da yakamte guddu jot yaangi deg amna ñuy dunduli guddu jot mu gaaw yaangi deg dem ci neegam defar laal bam jek comme kuy xaar borom kërëm alors que kan lay xaar moy jinne bi koy fréquenter guddi bu ko defé lepp defé nek gënt nu muy gëna avancer dem ba mujj nek sax du gëntati lélé ngay traité ño xamanteni dañ nan la suma ko lambé dama koy daj lélé ngay traité ño xam dañ nan la ah mba do ko gañ mba do ko xajjelé ak man nénañ dañ may ar dé néna dé mom moy fekk ñakul amna yeg yegu ciofel ci waji koy fréquenter goudi ay bu ko gissone deugantan nako yalla bindé da fay daw won ko ginnaw mais suy ñew day ñew forme ku ciofé machallah ku taru ko xamanteni ci la vie réelle ni comme ça mom ngay wër waaw mi ngi non kon bokku na ci li tax mu jafé traité nga tassé ka bo xamanteni jinné bi dafa liggéey ndaw si bu jël xolam ba attaché ko ci bopam yaangi dé nga xamanteni la journée kim doon gënt ci goudi xélam ci kok lay nek day yakamti wat goudi jot bam xaarat ko mu ñew leg leg aussi doom adama yi sen bop mo xam soxna si wala bok waji mom moy attirer jinne bobu nga xamanteni moy muju nek faram wala moy muju nek ciorom xam nga yag na ko wax ci émission yo xamni jallana ma wax ni jinne yi ñun day japp nañu sori alors que dañu jégué rawati na jinne yi nga xam dañu mëna dundu ci ñaari monde yi sin fun yahilluna wa yaz'anuna comme ni ko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam expliquer ci haditham ba bimuy catégoriser xet jinne yi waaw dafa am jinne yu nga xamanteni les nana yi ci lañ bok même amna ci seen biir ño xamne ay animaux lañu yaangi deg lolou aussi jarna leer waaw legui ñu day japp ni dañ ñu sori alors que dañ ñu jégué ci laps de temps ay simili yu ndaw lolou gëna neew simili yow nga ni sarax ci monde jinne yi am fay information dikat wala bok lu gëna neew ay simili ñom ñu ni sarax ci sa monde bi ci lan ci fan gis nga ñom jégué nañ jégué way bo xam dañuy mëna lire sunu cerveau waaw sunu cerveau bi limuy xalaat dañ koy mëna lire légui ci yenn jinne yi mais ci yenn doom adamay do aussi jarna leral waaw doom adam bi nga xamni sagan na lol jinne yi mënañ ko jégué ba lepp lu mu bëgg def ak fu mu bëgg dem ñom dañ koy xam xolal
yow mi nga xamanteni yow yaangi sa xel mi ngi nek ci goor bo xamanteni yaangi deg mom nga wara andal mo xam xale bu jigen bi ci ñu bal ma parce tamit phénomène jamono la parce que tay ku ne da nga japp ni war nga am ko andal même sax bu fekke jaarul ci bu musay dama joxe exemple rek ñaar exemple la joxe ki nga xamanteni liko train nelaw bu deg beccëk mom moy am jëkkeer nga xamanteni yaangi deg mom lay xalaat beccëk bi guddi mom lay xalaat lélé sax muy tok di imaginer bis bu ko amone ñom ñaar ñu nek ci seen kër couple wala ñuy and ci ay voyage légui nana bi nga xamanteni mom banex lay wër yaangi deg mom mi ngi yegg ni yow sa bop loolu mo la yitté parce que mi ngi lire sa cerveau bi wala xalé bu jigen bi nga xamni jang la tal tollu au lieu mu concentrer ci étudeum parce que do adama yi gis nga ku ne ci la nga nek rek nek ci concentrer wu ci bul bayyi leneen di la divertir mom mi ngi nek collège di jang wala lycée dafa opté ay jang yu gudd université mais mi ngi japp ni yagaayu jang bi du ko permettre mu nek ku abstinence ku muñ légui il faut mu out kum andal xam lolu aussi ci islam dafa haram il faut ñu wax ko parce que tamit question fiançailles islam daf ko tek ci ay règles yo mais tay xalé jigen yi goor yi ni ñi andé lolu motax yi am di am rek légui yow amulo parce que gis nga ni ci sa morom yi am nañ ay copains yu ñi andal ay amants yu ñi andal légui yow sa yitté guddeg beccëk mom moy xalaat ko andal légui nana bi moy jinné bobu nga xamanteni banex moko yittel mom mi ngi lire sa cerveau bi xamna li sa yitté te mom lolu lay wër yow li ngay wër mom lolu lay wër légi bu boba boudé nek nga victime mari de nuit ou bien femme de nuit yow waji yow ya attiré djinné bi ci yow ya ngi dég yow ya attiré djinné bi ci yow parce yow wok day melni ki wok tu bu dajé gestu wok tu bu dajé gestu wala ki nga xamanteni aussi dafa top banéxu bakanam yalla dogal na mom ci bopam amagul jëkër wala amagul jabar ya ngi dég légi muñ mom la ko yalla sante pour lan ba kérok mu am jabar wala mu am jëkkeur benen bi aussi mom sañu te moy yalla parce que milé bi mu nek yaangi dégg lolu xamuñ ko famille bi mu nek xamuñ lolu am naño xamanteni amuñ problème yoy ya des familles sen dombu jigen day and ak ku gor dem yonam yaangi dégg ñom sa dañu xamni diw ak diw ñoy and lolu fuñ ko tek wala bok dundatuñu l'islam wala nekkuñ julit yaangi dégg mais ki kala bu exceptionnel mom famille bi muy dundu ñom xamuñ yoy mom rus na di and ak gor bu dul jëkkeuram yaay deug te amul jëkër te yeg yeg bobu nga xamni mo yeg yegu tiofel goor ak jigen wala sey la sexualité au lieu mu dakk ko ci bopam mais mi ngi ko bayyi ci bopam nek ci di xalaat gu deug beccëk le nana ñi ngi koy suivre bal sax mom mo koy bëgg finalement ñi koy fréquenter yaangi deug mu téla teud di xaar nana bi ñew pour ñu nek ci ay gënt yaangi de voyager fi and place fi lepp ay gënt la nak ba ci sey sax rapport sexuel indirect ni ngi non kon yep ay mbir la yo xamanteni yobbe na dom adama yu bari tay nek victime mari de nuit ou bien femme de nuit farou rop wala cioro rop yaangi deg ñom xamuñ ni li len wër benen monde la bu doy war bo xamanteni yaq nañ dundu ñu bare bare bari ñi len wër amna ci ay say say yo xamanteni li ñuy wër moy li ñuy xalaat ñom kon nañ moyto daanu ci pièce bobu yalla dafa wax ci alcorane aya bo xamanteni aya bu jara bayyi xel la Sourate 17 moy al Isra verset 36 la mun inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula yow yalla daf la responsabiliser sa nopp bi ci lim wara deg daf la responsabiliser sa beut bi ci lim wara xol daf la responsabiliser sa xol bi ci lim wara xalat gis nga lepp dañ la ci atti al-akhirah do lo motax na nga purifier sa xol ci agression yo agression extérieure yo nga xamanteni sétane koy def pour nga muju nek ku daanu ci piège bari na ñu dund fitna yi may wax ni jugé ci mari de nuit ou bien femme de nuit limay expliquer ni mom moko waral moy doom adama xelam dafa wara nek lu set lu sel bu mu nangul ko tilimal ci yi nga xamanteni moy yi ma junjuni sank benen bi aussi na nga nek ci programme bo xamanteni yow bul nangulen lu le divertir légi nak ñaan yalla li nga bëgg ñaan ko paré ci borom kër nga bëgg ñaan ko paré ci soxna nga bëgg ñaan ko paré ci ya nga dégg yalla subhanahu wa ta'ala mo la koy wombatal wala bu fekkenté ni yittel na la
yaangi deg nga dox ci jaaré ko ci li nga xamanteni mom moy islam limu teural sharia limu daganal ku ñew ci yow pour lolu paré nga dugg ci paré wo nga bayyi continuer ce programme ak li nga xamanteni mo le préoccuper parce que seytane bu ko may ben prox ndol bu muy dugg pour neexal sa dund bi pour lan pour piquer ay virus ci li nga xamanteni moy sa dund bi ay neex neex la ci djublu légui li tax bokku na ci li nga xamanteni mom moy favoriser ba légui nit ñi nek victime femme ou bien mari de nuit moy faru rab yoyu moy saxo xol lu haram waaw sank juñu na ko ci aya bi saxo xol lu haram wala bok di joko da la ngay wax dara setu ca nit ñi entu ñu bëggante wala ñom dañu am ay projet mariage man na am sax fiançailles ba teggu na ci yoon yaangi deg mais joko ba leg leg warul egg ci wax yo xamanteni jine dañu jégué dañ koy dégglu nit ñi dinañ wax ci en distance ci téléphone ba egg ci niveau bu kawé ci yeg yegu banex légui ñom ñu profiter fofu wala nga nek di xol image yo xamanteni islam dafa ay nga xol ko setul dafa tilim pornographie la yaangi deg ay image yu obscène légui yow nga nek ci ba egg ci niveau bu kawé ci banex après comme ki don khaladan ni muy nekké victime djinné yoy yow aussi non ngay nekké victime djinné yoy gis nga kon toujours nañu bayyi xel ke liñu wër daf ñu djégé te daf ci am ay say say yo xamanteni ñun lañuy sachet occasion yoy buñ leen ko may pour ñu wara nek victime suñ dund yaq suñ aduna yaq kon lool motax mani leg leg ñun suñ bop ñun ñoy attirer ça veut dire ñun ñoy xëc mari de nuit bobu non ou femme de nuit bobu non muy faru rab bobu wala ci rorab bobu ci ñun après ñun ñu nek victime yi ma expliquer ni yépp ci suñ xel suñ mayen ci lay dox ndeké daf lañ di attirer comme awra ni muy attirer jinne yi nga xamanteni moy nana yoy mu tuddu awra motax islam muni la ay la bo xamanteni ay bu yéme la yow soxna si nga mur sa yaram yalla mune zalik adna an yu'rafna fala yu'zaina ken du la mana lor tay ñu bari ñi ngi loru lor go xamne mi ngi joge ci fam mari de nuit yoyu liko yu len ko yobbe mom moy dañu woné sen awra place yi nga xamne mo gëna sek sen yaram ñu genné ko après lolu attirer jinne yi comme aimant len di xëc awra ñom dañu am faiblesse awra les aimant les nana waxna ko sang légi nak conséquences yi nga xamanteni waxna sank ki nga xamanteni mom dañ ko liggéey bolé kok xéti jinne yoy non lolou mom pour safara ko moy il faut ñu toj liggéey bi bol go xéti jinne yoy nga xamanteni dañ koy pousse ci muy joxé bopam ci mu ci mu nek ko xamanteni ku xayadi la yaangi de ci di woné awram ci di sék ak goor yu bari ci baña tok ci sey ak yu melni ko yoy ci jël prostitution def ko liggéey koku mom xéti jinneewu dañ ko bolé ak ñom njabran kat nit ku bon moy waju bon joju nga xamanteni mënuñ ko ñak tuddu suñu émission yi yalla ñu yalla mussel ci ñom ku bon la ñoo yaq société bi dafa jaay roham sheytane di liggéey ak mom di gañ doom adama yi di jëfëndiko jinne yi bon yi di leen sekkatal ci doom adama yi ngir kom kom bi ko doom adama yi di jox liggéeyal ma ki rayal ma ki yaqal ma ki ak yu ñu mel اللهم اهلك الظالمين من السحرة والسواحر لغي كونسيكانسو تاوات جي nga xamanteni tawat lañ koy tuddé moy tawatu farurab wala chororab بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين